good night good night good night nag moom guddi gi lañ koy utiliser ci lañ koy jëfandikoo mooy après timis bi ba ni ñuy xëyee foofu la ñuy waxee good night. bu dee français nag bu ma jumul bonsoir la koy wax daanaka boo xoolee français moom ñaar yooyu rek lay wax bonjour ak bonsoir ak bon après-midi 3 la kat. bu dee bonsoir nag daanaka moom ci ngoon maa bi ba guddi gi yëpp moom loolu lay jëfandikoo bonsoir. bu dee anglais nag moom ñeent yooyu la li ñuy wax good morning good afternoon good evening good night. Can you come with me? Can you come with me? Can you come with me? ndax man nga ñëw ànd ak man ndax man nga ñëw ànd ak man. Where are you going on this time late? Where are you going on this time late? Where are you going on this time late? fan nga jëm ci waxtu guddi wi. fan nga jëm ci waxtu guddi wi ku ma xëy na heure bi dafa guddi moo tax mu ne ko foo jëm ci waxtu guddi wi ci heure bu guddi bi. mu ne ko I want to go to the market. I want to go to the market. dama bëgg a dem marché. moom marché la bëgg a dem. I want to go to the market. market mooy marché. What do you want to do there? What do you want to do there? loo bëgg a def foofu. lan nga bëgg a def foofu. What do you want to do there? lan nga bëgg a def foofu. mu ne ko I want to buy a dress, skirt, sunglasses. dama bëgg a jënd ab robbu. dress mooy robbu. skirt sippu. sunglasses ak ay lunette mooy ay verre. mooy ko dama bëgg a jënd ab robbu ak sippu ak ay lunette. I want to buy a dress, skirt, sunglasses. Okay, but can we wait for tomorrow morning? But can we waiting for tomorrow morning? mais ndax mën nañoo xaar ba suba. ndax mën nañoo xaar ba suba ci suba gi. waaw suba ci suba gi tomorrow morning mooy suba ci suba gi. ndax mën nañoo xaar ba suba ci suba gi. mu ne ko no matter un problème we can mën nañ ko. good night good night. Can you come with me? Where are you going on this time late? I want to go to the market. What do you want to do there? I want to buy a dress, skirt, sunglasses. Okay, but can we waiting for tomorrow morning? No matter we can. Thank you.